tëkku bi tas mbaa ku ma tëkku tas mbaa yaramam tas moom la ko mag ñi daan woowee nomba gii nag dafa bokk ci nomba yi nga xam ni 14 18 mag ñu bari dem nañ dikkaat te moo doonoon li nga xam ni moom lañu geetaroo moom nag dafa bokk ci kaaraange yi nga xam ni dama naan ki jubadi na teggi sama vidéo damay ñaanit yàlla bum ko xamal bum ko may lu ko wutee waaye ki jub bëgg liggéey bëgg yokkute ci boppam nag ko yàlla yombalal moom nag bokk na ci nomba yi nga xam ni moom dama man général laa koy woowee saa bu coow amee dama naan ko demal te gaaw indil man ndam ndax man suma bett résultat garanti efficacité am nag ñun mënuloo ko misaal dama ciy cof rek wax leen moom mii nag yàlla dafa dogal nattu daf ma caa dal nit doot li ma ko jox kilifa doon sama kilifa xalaatu ko woon yëkkati di joxe waaw loo xam ni ña ngi koy joxe 200 et quelques mille moom laa jël dogal leen lépp di leen ko defal njëggu xéewale ngir ñëpp mën cee jot ndeysaan fan yee benn gone bu bitim réew daf maa woo ne ma sama mag dañoo boole moom duñ ko fi jàpp man damay am problème tout le temps te moom mii nga ko joxoon muy tëkku bi tas bi tëkku bi tas nag nit ndeysaan jote naag soxnaam nekk ba bitim réew te foofu jigéen dafa am doole ma ne ko baal ñu liggéeyal tëkku bi tas moo fay cooli waaw soxna si doomu soxna si xam ni moom daanaka moom ak sa waay sequñu woon lu bari moom moo jàppale sa waay ba lépp sedd kon li ci nekk man moom dama caa def résultat li waaji naan say résultat wala jay waxeel lu la neex man noonu laa ciy doxee moom nag yàlla bu dogalee def sutura def tawfiix man liggéey ndey laa koy woon ki nga xam ni jot na ko ñu ngi sàkku ci moom bum di tooñ ndax lu mu def du mujj fenn xool ba waaye tooñ du gàllaaj cat rab liggéey bu bon mbiru gone yooyu cat ak rab laa wax xam ni moom yàq na àdduna moom laay woowee mbiru gone ndax kii kon fa la doole yam am na loo xam ni jarul di xóotal ndax dafa yaatu ba noppi ki yàlla nag suturaal may as tuut mu yor ko 80 000 yomb na loo xam ni même pas 100 000 te lii njëgam normalement fasu naaru góor nga war a yëkkati njëg gi mooy 500 000 mbaa 600 joxe mais dañ laa laaj loo xam ni matul dara muy 80 000 nga yónnee ma sa taayu ndigg sa turu ndey ak sa tur ma liggéeyal la ko mooy sa turu yaay kon bokk ak sa tur ma liggéeyal la ko mu noppi ma joxal la ko sa GP boo amul GP bu fekkee yaa ngi Sénégal nga ñëw jël si ko réew mi dañoo jëm ci yu danger ay élection yu danger te réew mi day xëy di gën a tar ci yenn gone yi te gone yi bu méttee rek ñu dugg ci agression te mënoo di liggéey bañ a tooñ jote woo état jote woo kenn nga tëb ñu ne boom nañ ko nga tëb ñu ne agressé nañ ko nga tëb takkal ngal la agresseur da ngay dégg waaye doo gis munu ne nga nekk ak ay nit nga wóolu leen lool ndagate ña ngi lay kàmb fii foofu la réew mi toll moom nag takku ko da nga mucc ci ay noon seeni pexe li ma waa ji waxoon ne ma kii dafa ñoo naroon na dig tukki ñun ñëpp wallaay ñi nga xam ne ñu ngi leen ñuy wax tukki ut leen nombre même arnaqueur yi ci bëgg a dugg sax yàlla dala ci muccal mboolee mi lor doom yi mu ànd ak rek dèjà moom rek ku ko doon wedd rek dèjà da ngay mucc ci mboolee mi lor te képp ku la tooñ kortu la ba mu ko fii wax kenn ŋaangagu ko waaye nag yàlla bu doxee ba jamono neex ba ñëpp mën caa jot kon nañu sant yàlla léegi jóge naa cité Aline Sow maa ngi daaru ci bu mooy croisement ñàgg sama kër ñi nga xam ne dañuy ñëw nañ ñëw daaru fekk ma fa bu fekkee da ngay ñëw nag laata ngaa ñëw nag ma woo nga wax nomba gi nga soxla su ko defee nu mën la ko waajalal ngir boo ñëwee nga fekk ko fi tey loolu lañ leen indiloon mu doon mbégte tawfiix xéewal boo wootee nag ci sama numéro jotoo ma di nga jot xale yi numéro bi nag mooy 78 287 25 44 wooteel boo ma jotu di nga jot sama xale yi dinañ la teg ci code lii laa leen mënal yàlla na yàlla yombal te barkeel def tawfiix ak xéewal mucc gu ànd ak mos topp leen ma waaw